lama li moy buntu alama bi fi xamle na wa ara bi fi wone na haddaw jagati lo nañu ra'a wa halima ak halima ila thalathat jëm ci yetti maful ida sara de mujjuna ñoom ñaar ara wone na wa alama xamle na neena ra'a ak halima bu fekke ni daan am yaari maful sot jokki am sa jël ben gi rek bu sot ko yett raana mo bu ci yokki am sa jël ben ar la ñëkkal nek ara dëgg am sa rek mu dess ara la jang kenn jang ara xale mo bu ci yokki am sama soppi ko alama day def bu ci yokki am sa la nekkon faay day soppi ko mu fon di mu ñëk wa sara bu waxna li an hamsatu naqli tasiduhuma maf'ulan talisan wa huwa alladhi kana fahilan qabla dukhul hamsati nahu ra'a jisna khalid bakar ahaka misamok fa innahu yasiru bil hamsati araytu wanna khalid bakar ahaka misamok patay wa kazalika halima saydun hamran muntalikhan sayd xamna hamar mu ajdam fa innahu yasiru biha ay bil hamsati lajuhu wa mujdi alam tu xamalna zaydan saydu hamran muntalikhan mu ajdam kon jappal na ra ak halima bu fekke dina am yar solum teggi afala yok ci am sa jël won lay am yett ndax kana kon fahil de so ma fon bi mu ñëk yaari ci saanu dama tra xabar topat ci lolu koy def ñett ko ma la nga xamne lu ma fo lay halimtu ñelon na yaari ma fo li halimtu mutul xam ak lu mën doon amul takale haqiqa deug leef nako listani ñal aji ñaaral ja wa talif ak aji ñettel ja edam batay yaari ma fo halimtu moy la nga ci waxon ci ñoom moy ben da jëf lo leen mba ta'liq dem ca mba ilghaw dem ca mba asaf yaar yépp ba wétatal ba asaf kenn ko wax wétatal lepp lay wax na ci mutlahan ji lepp lo waxon ci yaari mafuli xalima rek da nga ko wax ci yaari mafuli nga xam ne mo mujj fi ci ñoom ñaar bu amé mat mu jëk mom do ko laal waye mu ñaar mo ñettal mom batay lool mëna leen dal ñu dal encore ñu leena wacc ñu bañu jëf mo dag kenn ko bay kenn ko wal dag yaar yépp ba amé tektal lolu ko wax bu jëk nak mom dang ko bay rek mo mëna sot bu ko laal motax mu ne fahuma fi al-asli mubtada wa khabaran ana mu ñaar mo ñettal ci sa mu tra khabar la wa yajusul ilqa wa tahliq bi nisbati ilayhima wa hadfuhuma aw ahadihima li dalil fa idha qulta a'lamtu saydan hamran qa'iman سبب أصل الثاني والثالث المبتدا والخبر أي خبر قائم أسوى خيني أعلم سيرا خبر قائما سيرا من تكو فلي وأي خبر قائم من لو أنت جسان مبتدا خبر سبب ويجوز إلغاء الحامل بالنسبة إليهما بلنا يخي غرف إلغاء تنيوم نار فتقول حمر أعلمت سيرا قائما سيرا مبتدا نكو باي منسب waye ndegam xabrul xaayim la dañu seq ahlamtu nek ci digg mom lolu mo ilqaaw nga ko ci kon nonu rafa xamrun ak qaayim ndax li ahlam digg doom seen digante ak wa tahliqu hanhuma patay bala nexe nga galankor leen fa taqulu ahlamtu saydan ne la xamrun qaayim saydan mom ndegam am sa rek mo gol wati yo fo waye ci san faax lawon man ko baye mëna sat waye xamrun qaayim mom bo ci defé lam go mu galankor ko وتعمل أعلم صيدا لا حمرا قائما وإذا قيل هل أعلمت أحدا حمرا قائما نخ خمرنا كن نكو حمر تهانا جاس حبهما إن قد بيارك فتقول أعلمت صيدا صيد لا خمر تلدق حمرا قائما أو أحدهما بانت جاس حصرهما أو أحدهما ولقد كان كبايك أو أحدهما فتقول في هذا المثال أعلمت صيدا حمرا دال باي خائما اي خائما او احلمت ولا من اعلمت سيرا خائما اي حمرا مثال بو داي كانك باي كانك من مثال مي وا لغي بوني اعلمت سيرا حمرا دون باي خائما دا دغ mu ñaaral ma boni alamtu sayran khayman nga dug mu jëk ma alam sayran khayran nga dug mu jëk mi xamra yépp baax wa in ta'addaya de nga yo jagati ñoom ñaar
li waahidin jëm ci menn mafool bila hamsin ci lu am sax fa tawassala kon jotlikoo nañu lis nañ jëm ci yaari mafool di ci am saga neena bu fekkee raa ak xalima dañ daan am rek benn mafool ni ki raa ay maxnaam ab sara xool na xalima ay maxnaam xarafa xam na njëkk nga ci dolli am sax kon neena boo ci dolli am sa ga benn mafool la ci yokk muy ñaar boo nga weesoo mën am ñett mooy day fekk mu daa am ñaar ba noppi na nga yokk am sa yokk ci benn mu ñett waaye bu fekkee ni daan am rek benn moom nga def ci am sa boole ci am sa yu kon da ci yokkaat beneen rek mu yaari mafool ci la ñu yem su boobaa te waxtaani aji ñaareel ji min huma ci yaari mafool yi kata nis nay kasa mi ngi mel ni ki aji ñaareel yi yaari mafool yi kasa nga xam ne foofu moom bu ci saa in boroomu roy la bi ci moom fii kulli xukumin ci bépp àtte léegi ndegam dinaan am benn mafool na nga yokk ci am sa gi tax ñu am yaari mafool xam ne yaari mafool yi duñ dellu ci mubtada xabar maanaam foo fekk nga ñaareel ma du mën a xabar ku jëkk ga loolu jublu ci mi ngi mel ni yaari mafool yi kasa sàng na xam nga lu mel ni kasa sàng na ni ki kasawut sàng na zaydan sayid jubbatan am manto la am mbubu zaydan jubbatan yaari mafool waaye boo daggee kasawutu saydun jubbatun du mën a dellu ci mubtada xabar day wane ni fii tam raam yi ak xalima ñu la wax boo ci andee am sa fekk ñu daa am benn dana am yaar waaye yaar yi moom du mën a dellu ci mubtada xabar niki boo ne araytu wan naa zaydan sayd xamran xamar araytu wan naa su boobaa dana yaari mafool fekk daa bàyyi ko ci raa xool na kese kon doo def am sa ni araytu wan naa zaydan sayd xamran xamar su boobaa boo daggee araytu ji mu def rek saydun xamarum mu mën a dekk mubtada xabar ba tey alamtu xamal naa zaydan sayd alxaq dëgg daa bàyyi ko ci xalima bi ay maxnaam xarafa xam na bi nga ci yokkee am sa gi nag mu dolli ci benn mafool su boobaa nag kon saydun alxaq yaari mafool yoo xam ne mënuñu dellu ci mubtada xabar saydun sayd alxaq ñu mubtada xabar mënees ko kon lim ne moom ñaareel ma day mel ne mafoolu ñaareelam ko saa lam ci jublu rek mooy du mën a xabar ku jëkk ga ak it dagan na nga asaf ko mën nga ne araytu wan naa zaydan sayd bañ wax la nga ko wan mën nga ne alamtu xamal naa zaydan sayd bañ wax la nga ko xamal ni nga mënee ne kasawtu sàng naa zaydan sayd te bañ wax la nga ko sàng ba tey boobu wàll ñoo ci yemoo rek lu mel ne kasaana mu daa xaw a bari maanaam koo xam ne mën naa yaari mafool waaye yaari mafool du dellu ci mubtada xabar ku mel ne ata joxe na ci la bokk dana koy def wa nabba ka ara mi ngi mel ni ara as saabiqi may aji jiitu axbara ak axbara bi firi xibaar na xaddasa ak xaddasa bi firi xibaar na amba a bi firi xibaar na kazaaka naka noonu xabara bi firi xibaar na nee na nabba a ñu la wax ay ci topp yépp ñu ngi mel ni ara moom la njëkk a wax ci njëlbeenu faslu bi nga toll xam nga dafa am ñaari ara day am ñetti mafool ak ara bi nga tàmbalee sa bindu tey nga xam ne moom daa al maxnaam ab sara xool na bi nga ci yokkee am sa rek mu daal ci dot mel mafool mu ñaar dong day bañ nga jaawale ko boobu ara moom lu njëkk wax mu daa am ñetti mafool nag waaye moom lay wax ne la nabba a noonu la mel day am ñetti mafool axbara noonu xaddasa noonu amba a noonu xabara noonu waaye nag li gën a wóor mooy li sara bi wax nee na wa hadihi alxamsatu la tataxadda ila thalathati mafahila musarrahin biha illa wa hiya mabniyatun lil maf'uli yow juróom yi mu la wax nii ñu jékki-jékki jàggati yetti mafool yu wér daan ko doog a gis lu may ñu tëgg leen jëmee ci mafool bu ñu tëggee jëmee ci mafool nga xam ne boo indee benn rek muy naa it wax nga benn mafool rek nga tegaat yeneen ñaar mu ñett waaw looloo bari waaye nga indi leen faahil tegaat yetti mafool yu leer a leer waaw kooku moom bariwut misaal ko benn nabba ak mooy lu mel ne ka xaw lii ni ngi waxe kee mu ne nubbitu xibaareef na ma zurxata ku ñuy wax surxa wa safaahatu te desee digga kasmiha mi ngi mel ni turam wa yuux di muy jubale ilay jëme ci man xaraibal ashhaar yooyu tumuranke yooyu xam nga nubbi ala wax ñu teg ko jëme ci mafool tuj nag mooy naay bam boo ne tuj mooy naay bam rek wax nga mafool bi mu njëkk bu ko defee surxata nekk mafoolu ñaareel su asee jumla yuux di nag ngay wax ne yuhdi fi'lu mudaari la mabni wa faa'ilam kon jumla yuhdi mooy nekk barab nasab di mafoolu ñetteel loolu mooy nabba axbara moo lu mel ne kay wax ne wa ma xalayki déet mu lay war ida uxbirti
tini dem xibaaref na ma la dani fa may aji tawat waxaawate fàddu baaluki sa jëkkër yow nañ ci bis du la war antaawo diini mooy seet si te wax ci wolof nga yuuk mooy seet si uxbirti jooju nga wax nga ko tëgg jooju ma xool uxbir te lu naan ñoom ñu xooli la tiji mooy naayibam di nga ne tiji mooy naayibam rek wax nga ma xool ndi mu njëkk ko defee nu mu nekk noonu wiqaaya yaa bi ci topp nekk ma xoolum ñaareel te damir dani fa nekk ma xoolum ñett moom ñetteel loolu moo bari kooku mooy axbara xaddasa mooy li mu nekkee wax ne aw mën a atum wala ngeen bañ maa la nga xam ne tus aloona def na leen ko laaj mool bi dafa jël foofu maa ji faman ana kan xuddistumuuhu xibaareef na leen ko loxoo mi koy ñeel alxalaayu kawe gi xale naa ci sama kaw xam nga xuddisa jooju mu wax dañ ko tëgg jëme ci ma xool tumoo jooju mooy naayibam boo ne mooy naayibam rek wax nga ma xool mbir mu njëkk ko defee xoobu bu nekk ma xoolu ñaareel loxoo doon jaar mu jural lamboo xabar mutara mu yeexe alxalaawu nekk mutara mu yeexe bu ko defee jumlay loxol xalaawu nag mooy nekk barab nasab di ma xoolu ñetteel ni am bàyyi itam moo lu mel ni kee wax ne wa bi utu xibaareef na ma xaysan xaysu wala mu abdulahoo te nattuwuma ko xayra ahli yaman yi muy ngën ji ñoon yaman kama saxanoon naka ñu waxee xam nga bi dañ ko tëgg ñëwee ci ma xool te tuji mooy naayibam daal dekk ma xool bi mu njëkk fi saasa xaysan nekk ma xoolu ñaareel xayra jële dafa sori waaye ma xoolum ñetteel mi xabare itam moo lu mel ne wa xubirtu xibaareef na ma sawda alxamim maridatan mi aji tawat fa aqbaltu mu dëgmal ci min ahli bàyyi ko sama ñoom bi misra ci misra amoo duxaa di ko seet si mooy di ko yóbbu mooy seet si xam nga xubira ñu ko tëgg ñëwee ci ma xool tuji daal nekk naayibam daal doon ma xool bi mu njëkk sawda nekk ma xoolu ñaareel alxamim maridat nekk ma xoolum ñetteel daal ma sabu fataa loolu daal moo bari alfaaxilu lii mooy buntu faaxil alfaaxilu faaxil allazi mooy la nga xam ne kamar foo xëy xawlika mi ngi mel ne yaar ya ñu rafaa ci sawax ja boo xam ne ataa dikk na zaydun sayit mu niiram bi muy aji leeral wacc xoo kanamam nga di nga xam ne amul maroom alfata tamsa nee na faaxil mooy ko jëf-jëf jëf moo tax mu ne la faaxil mi ngi mel ne yaar ya rafaa ci boo waxoon ne ataa zaydun mu niiram wacc xoo yaar ya nga xam ne moo rafaa ci biir sa wax jooju loolu mooy faaxil mooy ko jëf-jëf ji rek ndax boo ne ataa dikk na ka dikk mooy zaydun kon kooku mooy faaxil ba tey mu niiram mbir muy aji leeral wacc xoo kanamam gi mooy leeral nga xam ne mu niiram jooju du fi'al sax dëgg-dëgg waaye daa bokk ci jëf fi'al moo tax wacc boobu mooy faaxil mu niiram moom xaal la ci zaydun waaye dafa am faaxil na moom mu niiram mu wacc ko jooju day wane la faaxil fi'al dëgg-dëgg mën na koo rafaa lu jëf fi'al ba tey mën na koo rafaa ne mu niiram jooju fi'al ba itam mën naa doon ñaar mën naa nekk fi'al ba nangoo soppi ko mel ni ataa dana soppi ko niki mu andi yati wala it muy la war mën naa bañ a soppi ko niki ni'ma amul morom alfata cam sa ni'ma day lasi moom du jàggati kon jàppal ne fi'al mën na koo rafaa lu bokkut ak fi'al te jëf fi'al mën na koo rafaa fi'al mën naa nekk bu soppi ko niki ataa mën naa nekk bu war soppi ko niki ni'ma boo baax da fi'il nekk na ci gannaaw bépp fi'al faaxilun faaxil fa in zahara ndem feeñ na fuxwa kon moom dafa dagg la ca topp nekki fuxwa waadixum maanaam kon lu leer a ngoog wa illaa ndem feeñut fa damirun kon damir la istatara boo xam ne suturul na boo gisee fi'al rek gannaaw ba faaxil mënu caa ñàkk bu fekkee dafa fis ni ki bi nga ne ataa saydun dafa fis di faaxil dafa tollu woon ci di wax naa fi'al boo gis rek gannaaw ba faaw faaxil nekk fa bu fekkee dafa fis ni ki ata zaydun nga xam ne zaydun gis nga ko mu ñëw ci gannaaw ata nga teg ci sa bët mu ne kon loolu leer na bu fekkee gisoo ko xamal ne kon dafa làqu dañ ko nëbb rek waaye ma nga fa ñu misaale ko fa in zahara ndem feeñ na jee zahara fi'l maadi na waaye gisoo faaxil fekk dafa nëbb xoo ba tey istatara jee sutur la na moom dafa nëbb xoo ne gisoo ko dara loolu lay wax naa nag bu fekkee feeñul kon dafa làqu rek waaye mënu faa ñàkk kon damir la rek di fa làqu wa jarrit na nga rafleel al fi'l ba ida ma usnida ndee wéeréef na ko lis nay ni jëme ko ci ñaar aw jam xin wala mbooloo loolu mu tam ma waxoon na ko maanaam su faaxil bi doonee ñaar
wala mu doon mbooloo mu góor wala mu doon mbooloo mu jigéen bam tax nga def ci final bi mandarga mu wone ñaar wala mbooloo mu góor wala mbooloo mu jigéen do mel rek bi faaxi bi nekkal mufrad ñoo wara yamo ka xawli ko ni soxa nga ne faasa texena ashuhada way deña ci jihar ashuhada moy faaxilu faasa te gis nga ne mbooloo mu góor la bu jëmu taksir waaye du jar nga ne faazo do ne won faasa ashahidani ñu tasniya du jar nga na faasa bu doon faasat ashahidatu muy mbooloo mu jigéen ashahidatu jamu maanas du jar nga na fusna du ko jar loolu nag xëy na nga gis ko waaye moom lay bëgg wax mu toll yoo xam ne ko ñu koy woy loxatu ak loonil balaxiis moom na bërëwut waaw mën nga cee tewee kon mu daal moom lay wax naa waqad yuqaalu amaana bu dee fi wax sahida wa sahido ak sahido wal fihlu te mbir moom fixal ba musnad lu mu wër la li daahir jëme ci lisimi daahir wax du ci gannaaw ba ñoo xëy na ñu ne sahida door ne azzaydani wala sahido door ne azzaydona wala sahidna door ne alhindatu fekk na booba jublu alif gi nekk faahil wala waaw gi wala noon gi dañoo jublu lisimi zahir ba ci kanamam mooy nekk faahil ba nga xam ne alif ga fa nekk wala waaw gi wala noon gi day wane rek ne faahil bi bëgg dik nangam la day wane ne ñaar la mbaa mbooloo mu góor la mbaa mbooloo mu jigéen la loolu nag moom la ñuy woowee luxatu ak loonil baraxis faamu dana rafaa alfaahila faahil ba fi'lun fi'al uddumira joj asafeef na ko maanaam mën naa am faahil bi fi'al ja ko rafaa bañ faa nekk li bëgg wax rek mooy amaan ñu asaf fi'al ba mbaa leneen la nga xam ne moo rafaa faahil ba bàyyi fa faahil ba kese loolu mën naa am kamis li xawlika niki kem sa wax ja zaydun baatub sayd dong fii jawaabi saa'ili ci tontal aji laaj jane man qaraa ana ko jàng bu kenn ne woon man qaraa ana ko jàng mën na rek zayd moo jàng bu fekkee ne sayta jàng te taayi baa waat qaraa jël nga naa qaraa zaydun xam ne su boobaa zaydun ji faahil la ci fixal bu ñu asaf ndax dañ ko xamante laajte ba moo tax kon jàppal ne la rafaa faahil ba muy fixal mu leneen su fekkee xamoon nañ ko rek mën nga andi faahil bi kese te bàyyi ko moom moom nga xam ne mooy fixal ba mbaa la ko niroo وتاء التأنيث تاي جيجينال تالي دنا توب الماضي فيه الماضي إذا كان ندم نكنا لأنثى دي ñal jigéen manam sa yo xamni ki def xew xew bi jigéen la ci niko yalla saké day aajo bu def fi'il maadi nga def ci at ci mugga bu def fi'il mudari itam nga tambalé ko ta ka xawli ki ni so xaj nga ne abad bañ na hindun hind al adha laraja am nga hind jigéen la te niko yalla bindé jigéen la am na sawukaay jigéen kon bo wax rek aba fa nga def ci at ne abat hindun waye ci top na mo lay tenkal fan la waré ak fan la warut fi mu wax ni fu war la waye dañu dugg ci way wa inma talsamu nak dana war montaji fi'la mudmarin fi'li fa'il damir fi'al jo xamne fa'ilam damir la muttasilun bi muttasil aw mufhimin wala aji deggale zaata hirin borom pay neena sa yo xamne fi'al bi fa'ilam dafa nek damir bo xamne koy nebbu tamu delu ci jigen donte jigen ji sax du jigen deug deug du té at ji mënu ci ñak niki bo ni xassé as-shamsu faaw nga ne talahat xam nga talahat day nebbu hiya mu delu as-shamsu xam nga as-shamsu majaasi yu tanis la manam nekul jigen deug deug lang rek moko jigen waye dafa mom dañu moy delu ci mom rek jappal na fofu mom at ji mënta ñak as-shamsu talahat mënta ñak bo ne won talahat ci shamsu nak mom xam nga mom faahil bi da mujjité doon majaas yu tanis manam du jigen deug deug bo neexi def ci at bu neexi bayyi nga ne talahat shamsu nga ne talahati shamsu waye bu asam su xasse jitu nga xamne talahat do neub yo mu delu ci mom koku moy damri bi wax ko faaw nga def ci at mom du mëna ñak dal aajo wana rañerle aw mufhimin ta tahiri ji wax nak moy ki nga xamne mom moy mo def xew xew bi niko yalla bindé jigen la ju am sawukay jigen koku mom am na mën defa nga ci at ji na mujj ak mu jito ci yam aw nga ne abat hindun al adha ak nga ne hindun abatil adha ñoyamo manam hindu ji jitu abat top ci mom ak abat jitu hindu top ci mom ñoo ci yamo ndega mom ki def xew xew bi jigen la ci ñiko yalla bind jigen deug deug la rek at ji wara ko ñak mom وقد يبيه أمان بدغنا الفصل تاغالغا تركتاي باي تاغا في نحو خولك ci من سوح جنغني اتا ديكلنا
alqaadiya aji àtte ja bintul waaqifi doomi aji waqaf la ja waqaf la mook xubus la ñoo bokk maanaam dafa wax ne fu ñu la waxoon ne taa war na fa bu fekkee diggante fi'il ba ak faa'il ba dañ ko teqale waaw kon teqale ba dana dagan nga bàyyi att ga bañ ko caa def ni ki fintoor boo seetloo ata mooy fi'lu maadin bint mooy faa'ilam te jigéen dëgg la ci ni ko yàlla bindee waaye alqaadiya bi mafoolu bii teqale seen diggante moo dagan nga bañ a def at ci ataa ji kon da ngay takk rek ne saa yoo xam ne diggante fi'il ba ak faa'il ba am na la ko teqale te du illaa de bu dee illaa sax moom day rafet nga bàyyi taaga dañ ko wax léegi waaye bu fekkee du illaa dana daganal nga bañ caa def at ni ki fii alqaadiya bi teqale diggante fi'il ba ak faa'il bi moo daganal nga def ataa rek ba ñu wax atat moo tax mu teg ci wal xadfu asaf ga fëgg la gën a leef na ko ma faslin ànd ko tàggalee bi illaa ci illaa maanaam bu fekkee lu teqale diggante fi'il ba ak faa'il ba illaa la sax moom dañuy taamu sax kon nga bañ caa andi at maanaam nga asaf taaja dañ koy far taamu sax far ñoom rek ci dagan waaye dañ koy taamu nga xawli ko ni sax nga ne ma zaka sellut illaa fataatu bunil xalaa ndare xale bu jigéenu ibnil xalaa xam nga fataatu mooy faaxilu zaka kon bu fekkee illaa nekk fi woon mu war a nekk ma zakat ndax fataatu jigéen dëgg-dëgg la waaye illaa bi teqale diggante fi'il bi muy zaka ak fataatu bi faaxilu moo tax da rafet na loolu nga ne zaka kese bañ a wax zakat dañ koo taamu sax ci yooyu jamono wal xatu asaftaaja xad yati amaana mu dikk bila faslin ci dul genn tàggale mu ne xëy na sax nga gis fi'il ba war a nam at ñu bañ ko caa def te dara teqalul seen diggante mooy fi'il bi ak faaxil bi loolu nag moom moytu ko bu ko def mukk ndax daanaka bu la ko ne la gis nañ ko fii fa nga koy mujj gis daanaka moo tax mu ne ay xalaa xillatin sara bi ne ànd ko néew xalaa xillatin xataa siibooyi xaala fulaanatu siibooyi ku siiwal ci naw dëgg nañ ma nettali ne xaala wax na fulaanatu diw jigéen nga fulaanatu bi ñu ko waxee moom jigéen la ju am sawukaayu jigéen néew ñu xaala rek lañ wax siibooyi ne loolu dégg na ko loolu nag moom nga bañ koo topp mukk lu yàgg-yàgg moom fu mel noonu faa war nga faa at te bul jéem a roy loolu moom wa waqaxa tàbbi na max damiri dil majaas yi ànd ak damiri borom ak majaas fii shi'rin ci way nee na nag bu fekkee ne fi xal war a naam at waaye la muy dellu moom du jigéen dëgg-dëgg waaw daa fekk loolu jiitu rek ni nga waxee woon ci gannaaw ñu ne woon boo ne asamsu faaw nga ne talaxat rek la faaw dañ ne woon faaw war na bu xiya kon faaw nga war ci def at ndax la muy dellu ca lam doon tamit bi dellu ca ka nga tudd ba noppi kooku ne nee na bu waree dëng moom lu mel noonu xëy na ñu bàyyi att ja bañ ko caa def te borom weesal moom faaw nga andi ko waaye bu dee war a dëng nag xëy na ñu bàyyi att jooju mel na koy wax ne fala muus na tun déet aw niir waddaqat muy dotti waddaqaa kem dotteem nga wala arda te déet suuf abdu xala muy saxal ibdu xaalaxaa kem saxalam nga xam nga dane abdu xala boobu boo ko seetloo abdu xalat la war a wax ndax suuf dañ koy jigéen la ci làng wi waaye na du jigéen dëgg-dëgg dañ ne woon nag bu xasee jiitu nga xam damir mooy dellu ci moom nga xam ne fi abdu xala nëbb na xiya kon dañ ne woon borom wesar moom faaw nga ne abdu xalat indi att ji waaye fii nag moom li ñu wesar li ñu way tamit lu nar a dëng nag waaw nee na xëy na loolu moo waral xëy na bu mayee ñu bañ jël att ji waaye bu fekkoon wesar la moom kenn du ko xalaat wartaawu taaga max jamhin ànd ak jamhu si wa saalimi jublu aji mucc min mu dakkarin ci lu ñu góoral kattaa yi mi ngi mel ne ki taaga max ihdal labini ànd ak mufratum labin al labin mufratam mooy al labinatu nag mooy mool ban nga wax ci wolof demblang di waatu wolof wi al labinatu mooy benn wi day wane ne su fekkee ne jamhu ba day jamhu taksiir bu la neexee fi ba nga def caat bu la neexee bàyyi nit ki nga xamee ne bu dee lu mel ni mufratum labin te mooy labinatu xam nga ko jigéenal rek waaye ci dëgg-dëgg du jigéen dëgg-dëgg xam nga bu la neexee def caat bu la neexee bàyyi nit ki bu la neexee ne in kasaratil labinatu maanaam mool ban ba toj na def ci att ne in kasaratil labinatu att boobu da nga ko soppi ti ndax àll ci sos waaye bu la neexee rek ne in kasaral labinatu rek waaw mu la woon ne la jam tax si tam noonu la bu fekkee ne mooy faaxil bu la neexee def ca fi'il baat bu la neexee bàyyi loolu mu tam ma waxoon na ko nit bu la neexee ne xaamar rijaalu bu la neexee ne xaama tir rijaalu doonte sax jam tax si ba mbooloo mu jigéen la nit ki xaamal xunóodu xam nga xunóodu ay hind mbooloo mu jigéen lay tekki waaye ni jam xu baat bi moom jam tax si la du tee rek mën nga ne
xaamal xunuudu bañ ci riwaat bu la neexee def ci waat ne xaamatil xunuudu bu fekkoon day jam musakkar moom daa war a mucc ci taa ndax xam nga bu doon kennam du am taa bu dee jam muannas moom daa war a am taa moom niki nga ne xaamatil hindaatu kooku moom faaw nga war ci wat ndax li mu doon jam muannas niki ndax na hindun bi mufrad war a mat kon jam bu dikkee day mat tisni bi noonu la li mel ne al muslimatu jul bi jigéen faaw nga ne sallatil muslimatu bu dee kenn kon bu dee tisni bi faaw nga ne sallatil muslimataani maanaam boo ko tisniyaa faaw war a mat ndax bu doon kenn ki day war a mat moo tax kon jàppal ne buñ ko xasee jam moom bu fekkee du jam taksir jam ba day topp rek mufrad ma su fekkee bu doon mufrad ma du amat niki bu dee jam musakkar nga xam bu doon kenn ko góor la du amat kon jam bi du ko am bu dee jam muannas nga xam bu doon kenn ko dana ko am kon jam war na ko am bu dee tisni it noonu la bu dee tisni bu jigéen war na ko am bu dee tisni bu góor ko am niki xaama saydaani rek doo cee def at ndax li mu tisni bu góor waaye xaamatil muslimataani moom baa nga def ci at wastahsanu rafetlu nañu alxabba asaf ga fii nax yu xawlika ci li mel zawaaj nga ne neex ma amul moroom alfataatu cam su jigéen sa wala xale bu jigéen ba maanaam neex ma baax na ak bi sa bon na neex ma day tagg bi sa day xas ñoom nag li ci ëpp boo gisee ñu teg ca baat boo xam ne mufrad la ba noppi taara ko day mel ne kenn ku ràññikul waaye xamuñu aljooje day wane mboolem xeet wa xeet yëpp lay wane ko defee la ci gën nag mooy kon neex ma jëng bañ caa def at wala bu dee biisa nga bañ ko caa def ndax kañ tagg dëgg dees na ko tudd ci gannaaw ba kañ xas dëgg danañ ko tudd ci gannaaw ba ki fi ne neex ma baax na alfataatu xale bu jigéen ba dañuy jubloo tagg mboolem xale jigéen yi dañuy dugg ci tagg yi gannaaw ba ñu door ne hindun hinda jublu wax ne hind nag lañ jubloo tagg loolu moo tax mu naan li ànd na xas doo jin si ngir naka jublu xeet wa ngir naka nam na mboolem xeet wa bayin aji bir la fii ci aljoojee lay wax ne faaxili nihima bii sax bu fekkee dafa taara doonte mufrad la xam ne aljooje di dugal mboolem xeet wa su boobaa nag kon doonte day jigéen ju am sawukaay ci ni ko yàlla bindee mel ne war naa am at ca nihima ja mbaa bii sa ja it dañ ngaa def a gën ndax jublu ñoo tagg baat boobee ci boppam kan jubloo tagg dana feeñ ci gannaaw ma loolu wax naa يعني أنهم استحسنوا الحذف في نعمة وأخواتها كبئسة إذا كان فاعلها مؤنثا حقيقي التأنيث لأن المقصود به الجنس على سبيل المبالغة في المدح أو الذم فتكون في الفتاة جنسية لا هدية الجدير الخيط وابنك المينير بتين ويجوز الإثبات على مقتضى الظاهر بتين بلن يخي صح الفتاة top sahis ndax daga mbaat bi nek fahil mom jigen deug deug mom kon bu la neex topo def ciat kon bu la neex ne fataqulu ni amatil fatatu hindun ta hinda def ciat batay jus al wajhani aidan idha usnida al fi'l ila al damir ana bu fekke dañu wër fi'l ba jëme ko ci damir batay la neex def ciat bu la neex ñu ko ci def لكنه بئست بنمو امرأة تجيين تداح بن موي داح دا لأن نكوكو بلا نيخي دف بئس كسي بلا نيخي دف بئست واحدة نبه يومي فاعلم امرأة نك تميس عندي داح دون موي كي جاغلل تق كي جاغلل خاصي دا فيس بئس دا كا تي خاصمون والأصل لا يتسان في الفاعل كفاعل أن يتصل مودي مجوكو والأصل لا يتسان في المفعول كمفعول به أن ينفصل مودي مفج والمتون ليرال نكو مانام لا يتسان موي في حال جالي فاعل دا سي توك مفعول به دورا ñew wala misal fofu wa warita Suleyman Daawuda Suleyman moy fa'il mo don Daawuda moy ki don di maf'ul bihi wa mu ñëkke Suleyman mi fa'il mu ja Daawuda maf'ul lolu moy ciosan wa Khadija amana mu def dikke di khilaf al asli ci wote ciosan la amana ñu bayyi ciosan lolu manam ñëkke maf'ul bihi mu ja fa'il lolu leleg muy jawaasu leleg muy joban lu ci nek mu tan misalon nako fi da ko fe misal akrama hamran sayyid sayid mo teral xamar bu nopp mu ñëkke xamaram ki teral di maf'ul bihi mu jë sayid muy fa'il bi lolu jawaasam rek la ay leleg mu nek lu war wa khadiji amana bu dana dik al maf'ul bihi qabla al fi'l ñëk fi'l
amaana sax maful bi ñëw bu noppi te fi'al ak faaxil ñëwagut ndax la nga weesoon léegi mooy mu jiitu faaxil kese fekk na fi'al ba ñëw waaye mu ne mën naa am maful bi ñëw bu noppi te fi'al sax ñëwagut loolu it mu tam moo xam ne ñaar la mën naa doon jawaazan mën naa doon wujooban bam doon ne jawaazan moom la misaale woon fariqan kazzabo wa fariqan yaqtuluuna ñaari fariqan yépp dañoo ñëw di maful bi laata fi'al bay dikk dana nekk na wujooban naka noonu nam ko waxee woon bu doon ism istifhaam ci misaal mel ne fa ay ayatillahi tunkiroona fii itam da ko fay misaale xamran akrama saydun xamran la woon nga njëkki xamran mi maful bi doo ceete akrama mi fi'il maadin saydun di faa'ilam ba te doon dool nit awu jooban nag fee nga weesu mooy jawaasan awu jooban kama isa kaana isma shartin naxu ayyan tukrim ukrim koo teral laay teral ayan boobu loolu ismi sart di ma foon bi tukrim ay mënoo koo ñàkk jiital ndax li ismi sart dafa yee nekk ci bopp wax aw isma istifhaamin ba amul ismi istifhaam naxu ay rajulin akramta ay rajulin ana ban waaye akramta nga teral loolu njub la ñu bëgg laajte kan nga teral ban waaye nga teral loolu ba tey ay yow di ma foon bi mënta ñàkk jiitu ndax dafa yee nekk ci bopp wax xam day yóbbu nopp fi xal ba faa door a dikk moom la misaal moom itam misaal fa ay ayatillahi tunkiroona wa axiru na nga mujjee al maf'ul bihi ma in xudira ndem ragaleef na labsun lant nee nag maf'ul bihi ma daa war a mujj faaxil bi jiitu ko bu fekkee ne boo ko deful kenn du ko mën a xam niki bu fekkee ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk maqsuur maanaam ragyoolif nga xam ne seen ihraam mënta feeñ te ku ci ne mën naa def morom ma xew-xew ba ngay wax mel ni akrama Muusa Xiisa xam nga teral bi ngay wax Muusa mën na koo def Xiisa mën na koo def Muusa li ci nekk mën na boo doon te ñoom ñëpp seen ihraam doo mën cee feeñ ndax dañu ragyoolif kon bu fekkee Muusa moo teral da nga koy bàyyi nii ne akrama Muusa Xiisa ñu xam ne Muusa mooy faa'il Xiisa dama foon bi bu fekkee ne Xiisa moo teral nga xam ne mooy faa'il nag nga njëkkee ko mujjee Muusa ne akrama Xiisa Muusa fa in kaana famma qarinatun tubayyinu al-faa'ila min al-maf'uuli jaasa taqdiimuhu nee na bu fekkee ne am na fa mandarga mu wane ne kii mooy faa'il kii mooy maf'uul moom bu la neexee jiital maf'uul ma nahu akala al-kumasra Muusa al-kumasra doom la bu ñu lekk te Muusa nit la xam ne kon Muusa moo lekk kumasra waaye kumasra mënta lekk Muusa kon yooyu jamono ñoom ñëpp man maqsuur lañ waaye maf'uul bihi mi al-kumasra mën naa jiitu Muusa bi faa'il mu jël dafa moom du am lant aw udmira wala defees damir al faaxilu faaxil ba xayra mun xasirin mbir moom du aju takku loolu mu tam waxoon na ko maanaam bu fekkee ne faaxil ba dafa nekk damir te jubluwoo ko takk kon faawu faaxil bi day jiitu maf'uul bihi mujj ndax soo ko def da nga indi damiri munfasil foo xam ne muttasil mën na faa nekk mel ne akramtu teral naa saydan saydu su fekkee jubu laa takk ne man dong maa teral saydu faaw nga def ko noonu akramtu tuji jiitu saydan ji maf'uul bihi mujj ndax soo ko deful rek nga wax kon akrama teral na saydan saydu ana man soo bëggee mujj tuji kon du ko jiital saydan kon faaw nga def tuji muy ana kon da nga andi mun fasil foo xam ne ñett si mën na faa dikk moo tax mu ne lu mel noonu moom faaw tuji muy faa'il day jiitu saydan ji maf'uul bihi mujj ndax boo ko deful rek faaw nga ne akrama saydan ana andi ana muy mun fasil te fekk tu mën naa ñëw di muttasil soo ko jubloo takk nag moom faaw da nga jiital maf'uul daal di koy mujjee nag moom muy mun fasil moom la misaale dañ ne fa in kaana damiran mahsuuran fiihi xayruhu wajaba taqdiimul maf'uuli wa ta'xiirul faa'ili nahu ma akrama teral saydan sayd illa ana ndare man waaw da nga boo xam ne sayd man dong maa ko teral kon su boobaa da ngay mujjee ana ji ko rek mu ànd illa saydan ji maf'uul bihi nag léegi jiitu ko ba tey mu teg mu sax neen la woon maf'uul bihi mi noonu la daa war a jiitu faa'il ba su fekkee ne moom la misaale woon shaxalat naa amwaalunaa nga naa bi kon daa bëgg wax ne su fekkee maf'uul bihi mi day damiru muttasil te faa'il ba nekk lismi zaahir ni ngi shaxalat naa amwaalunaa faaw naa bi jiitu bi mu jiitu amwaalu mënta ñàkk ndax boo ko defutu na nga andi munfasil muttasil mën a ñëw ndax faaw nga ne shaxalat amwaalunaa iyaanaa maanaam soo bëggoon a mujj naa ji faaw nga ne shaxalat amwaalunaa iyaanaa mooy li misaale fi akramani teral na ma sayd mu sayd xam ne
maful bihi bi damiri muttasil la mu yaaji te faaxilam nekk li si misaaru ñu saydun soo ko bëggee mujjee moom yaaji faaw nga ne akrama saydun iyaaya faaw nga soppi ko yaay jooju doon muttasil faaw nga soppi ko iyaaya man akrama ni saydun boo bëggee mujjee maful bihi bi faaw nga ne akrama teral na saydun sayd iyaaya man te kon nga ne muttasil foofu muttasil mën na waa ñëw kon ngay takk rek ne saa yoo xam ne faaxil boobu damiri muttasil la maful ma itam su fekkee damiri muttasil la fa'il ba nekk lismu zahir ba tey noonu nga gis maful bi mujjee fa'il ba ndax boo ko deful rek ci yaar yooyu da nga indi munfasil foo xam ne muttasil mënoon na faa dikk te loolu aayoon nga ko ci gannaaw wa axir na nga yeexe maa lépp loo xam ne in xasara takku na bi illaa ci illaa aw bi innama wala ci innama nee na muy fa'il mi maful ku ci mën doon rek bu fekkee ne léegi moom nga takk moom nga takk danga ko mujjee moo xam fa'il ba moo xam maf'ul ma ñëw ci loolu waxat yasbiqu amaana mu jiitu nag in zahara day feeñ na qasdun ak jollo ki takk nga wax ne moo war a mujj xëy na mu jiital ko bu fekkee ki jàng dina mën a xam loolu nag moom bu dee ci illaa lay doon xam nga illaa moom bu boo takkee illaa la topp illaa ja rek moom moo xam fa'il ba moo xam maf'ul ma mooy kañ takk lu topp illaa rek mooy kañ takk yooyu jamono nag kon bu la neexee nga jiitu ko te te ñu xam ko ndax dañu xam ne dafa moom topp na illaa rek mooy ko ñu takk da ki topp ki ñu takk innama moom mujj ga doong lañ ko mën a xàmmee moo tax mu faaw dee mujj moo tax saraa bi ne wa amal mahsuuru bi innama fala yataqaddamu id la yazharu kawnuhu mahsuuran illa bi ta'khirihi waaw maanaam ñu takk innama moom mujj ba mujj rek te lañ koy xàmmee nek innama akrama nak teral na xamran xamra saydun sayd dama ne kon sayd dong moo teral xamar mujj gi mujjee saydun moo tax ñu xam ne moom moom lañ takk ak innama akrama nak teral na saydun sayd xamran xamar dama mujjee xamar rek day wane ne moom lañ takk day wane ne kon noonu xamar dong la sayd teral teralul keneen bi xilaafil mahsuur bi illaa wutee liñ takk illaa fa innahu yu'rafu bi kawnihi waaqiyan baxdaha taqaddama aw ta'axxara liñ takk illaa moom bu sësee ci illaa ji rek la sës ci moom xamal ne moo lañ takk moo xam daa jëkk moo xam daa mujj soo bëggee misaal faa'il ba ñu takk ak illaa te teew koo jiitu maf'uulun bihi ma mooy soo ne woon maa daraba illaa amrun zaydan xam nga zaydan moom nga mujje bi maf'uulun bihi te moom kenn takk ko ndax illaa la ñu takki te moom sësul ci illaa kon illaa amrun jooju nga xam ne mooy faa'il te sës ci illaa moom nga jiital takk ga teewul nga jiital ko door indi saydan bi maf'uulun bihi safaan ba itam bu fekkee maf'uulun bihi moom nga takk ba noppi te teewul nga jiital ko te bu dee illaa dana ko man mooy misaalum nga ne baa daraba illaa xamran zaydun xam nga boo ko dee seet sayd mi nga mujj a tudd faa'il la te moom takkoo ko illaa xamran jooju nga wax moo jiitu saydun ji waaye nag ndegam moom illaa nga ko takki rek bu la neexee mu jiitu وشاه سيونا نحو خلقم رسول جنگنه خاف رغل نا عمر ربه برامم manam da bëgg wax ne su fekkee ne maf'uulun bihi ma dafa lamboo damir bu war a dellu ci faa'il wa ni ki rabba maf'uulun bihi la mu lamboo xoo mu war a dellu ci xumar te xumaru faa'il la kon nee na bari na loolu ñu jiital maf'uulun bihi ma mujj faa'il la su boobaa da nga delloo damir ci loo xam ne moo ko mujj ci ni nga tegale baat yi waaye mujj ko ci àtte bi ndax xam nga xumar moo mujj nii ci ni nga tegale baat yi waaye moo waral a jiitu ndax li mu faa'il moo tax kon takk-takk bi mooy bu fekkee maf'uulun bihi ma da nga caa jokk damir bu war a dellu ci faa'il ba des na di jiital maf'uulun bihi ma mujj faa'il ba xam ne da nga ne xaaf ragal na rabbahu boromam jooju nga wax xumar mee ci kanam la nga xam ne ci tànn mooy xaaf ragal na xumar rabbahu boromam yow nga ne xaaf rabbahu xumaru mu des na koy def
nga xam ne foo del na ci xomar te xomar ko mujj ci ni nga tegale baat yi ndong waaye mujj ko nag ci àtte bi ndax faaxil ma waroon a jiitu maful bi mujj wa sadda jàdd na xawlu ko mu wax ja nga ne zaana rafetal na nawruhu tóortóoram ya ak shajara garab ya loolu moom jàdd na maanaam bu fekkee ne faaxil bi dafa làmboo damir bu war a dellu ci maful bi ma dangaa war a jiital maful bi ma mujjee faaxil bi ndax soo ko defu da ngay delloo damir ci loo xam ne moo ko mujj ci ni nga tegale baat yi mujj ko ci àtte bi boole ci ndax xam nga ak shajara maful bi moo war a mujj te mujj na te boo bi nekk ci nawru ci moom lay dellu si waaw jàppal ne xoo bi ci nawru xoo ak shajara ci lay dellu si kon xoo delloo ngoo ci ak shajara mujj ko ci ni nga tegale baat yi ci zahir ba noppi mujj ko ci baat bi maanaam ci àtte bi loolu nag daañu ko wéetu saa yu nekk ba mu amee sax ci buntu mubtada xabar dañu waxoon sax foofa ba jiital xabar ba mujjee mubtada ma ngir daw loolu moo tax mu ne lii jàdd na bu ñu ko defee itam taxul mu bari te mat naa moytu daal an naibu lii mooy aji wootu anil faaxili walis